ba loolee nga waxoon ci moom ak la nga jot woon ci moom lépp seey ba fat ci sa xol ñu soog lay bàyyi. adduna bi nag bi ma ne ñaari yoon a ci soqee wii jëm fee mu di ñaari kuréel ñoo xam ne du ñu dañ mukk di bëre kenn ku ci nekk yaa ngay dimbali la nga jëm la nga xam ne mooy sa wàll la nga xam ne ci la yàlla xiir la nga xam ne moo xew ca dëkk ba nga jëm. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne la tazalu taifatu min ummati qaimatan bi amrillahi la yadurruhum man xazalahum aw xaalafahum xata yaati amrullahi maanaam ashratu saati. kon du adduna yàqu-yàqu am na kuréel boo xam ne ak lu mu metti metti ak lu mu tiis tiis du ñu dañ mukk di taxaw ci mbirum yàlla rek lu ñu néew kàttan ña nga cay def lu ñu mën du ñu jublu feneen mukk lu yàgg yàlla nag li mu bëgg mooy ku ko jox boppam ku ko jox sa bopp dana la fay boo xam ne bu keroogee da nga rus ndax bind la moom la ba noppi sañ laa dugal fu ko neex may la sa bopp ba nga xam ne boo yëkkatee sa bopp jox ko daf la caa amee lu mu njëkk ci baaxam la. moo tax mu ne inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yàlla jënd na ci jullit ñi ci way gëm ñi seen bakkan ak seeni alal lu mu leen ko jaayee ajjana. moo tax jëmm ji nga xam ne dem na ba see boo jàngul sax waaye dem na ba jox boppam yàlla moo xam ci ñaari loxoy ak sëriñ la bu matut sëriñ wala anam bu mu joxe boppam boroomam wacc adduna wacc lépp ngir jënde ko yàlla moom la ñuy wax faqir. dañu ne nag nihayatul faqihi bidayatul faqiri faqih bi maanaam borom xam-xam bi fa mu dem ba yem fa la faqir ba tàmbalee ndax borom xam-xam bi du mu tàmbalee di xamlu ba àgg ci xam dem ba xam ne adduna bi day gent te loo fi am da nga ko fiy bàyyi te boo fi jógee kat noo fi gën a bari lee noo fi gën a bànneexoo la génnin wa gën a naqaree doomu aadama ci lal ba muy deewe lu mu fàttaliku ci li mu moomoon ci adduna wala fu mu mas a jaar rek dana ko jàppe ne gaas la dana ko seexlu dana ko ragal dana ko tiit ki nga xam ne dem na ba xam loolu seet boppam nag xam ne amul genn kattan gu mu mën a musale boppam ci loolu mu ne na seeti ku ko tane mooy faqir kooku moo tàmbalee fa nga xam ne fa la borom xam-xam bayam faqir kese ba ndax li am solo ci nit du dara dul xol bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne am na ci jëm wenn suux woo xam ne bu yéwénee lépp yéwén waaye bu yàqu lépp yàqu loolu tax Luqmaan doon jaamu nit ku ñuul ba ko sangam ba reyloo gàtt ba tane ko indil ma cër bi ci gën dafa indi xol ba mu ko delloo yónniwaat ne ko indil ma cër ba ca yéesit xol ba la indeeti kon xol na mu gën a raxasoo xol ndab la lu ñuy taatan tabek suñu borom gi tabaraka wa taala mel ne wàmme wuy dotti ku raxas sa ndab ba mu set nga taatan ko yaay am ndox ka ko deful mu am ndox ki la jiitu nag ci lu baax raw na la dañu ne Imam Ahmad dafa solo ne Seydina Abdurahman ibn Awf ak Seydina Xaalid ibn Walid dañu doon wàqante Seydina Xaalid ibn Walid ne Seydina Abdurahman yéen day bis yi ngeen ni jiite ci lislaam tax nañ fab seen bopp teg ci sunu kaw nii yoon ñu gën ba wax joojee dee ba àgg ci nopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne ku tàngat bàyyi leen sama saaba yi giñ ci ka amee sama bakkan ci loxoom ne kenn ku defoon ci yoonu la ci wurus lu toll ne doju Uhud wala lu toll ne doj yi montagne yi doo jot mukk jëfi kenn ci ñoom waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am benn bis mu ne leen muy wax saaba yi di leen laaj leen waaw ana jan aji gëm moo leen gën a yéem ñu ne ko xanaa malaaka yi mu ne malaaka yi ñi nga fa suñu borom ci leer lañ leen bind xamuñu lu dul suñu borom nañu mën a def ba bañ a gëm ñu ne ko xanaa yonente yi mu ne yonente yi wax yi day jóge ca yàlla di ñëw ci ñoom ñooñu mënuñoo bañ a gëm ñan ñu ne ko boo xanaa nun saaba yi mu ne leen yéen it na ngeen di bañ a gëmee maa ngi nekk fi yéen waaye ñi nga xam ne ñoo gën a yéemu ci way gëm ñi mooy ñi nga xam ne dañuy ñëwi ëllëg duñu ma gis duñu ma déggul fekk ay téere yi ñu bind rek ñu gëm la ca nekk ñooñu ñooy kéemtaan yi mooy way